moo tax daa am lu tax ma bëgg mu taxaw combat bi. daa am lu ci laxasu. daa am lu ci laxasu loolu dama ko loolu. daa am lu ñuul ci sow. voilà da ko jël fu mu ne nii di ko si miir. yow da nga war a bàyyi sa ay fils yow kii moom woo yow bàyyi loolu. pël dama bëgg nga xool ngir jëmmi Baye Niass mi nga yaakaar. génnal si yooyu ma taxaw combat man bul waxaale man lu ñu la fay rek jëlal. mais moom lu ma jaaxee yeneen promoteur dañuy bëgg combat mais moom day bañ. mais Paul tamit danaa gis ay alburax di wëri leneen. alburax dañoo fay dara ma ni alburax ak Mansour ak ñëpp ay promoteur rek bay bëri. Paul du ma war ba sonn si naaj bi di ambulant ba sonn. jël sama xaalis di ko joxe waat feneen du ma ko def. alburax nag bu ñu la fayee nga kontaan. alburax ak. waaw Dieye production ak Mansour Jambaar ak. pourtant Fallou Ndiaye ñëpp ay promoteur yow aw yéen rek. Mansour du la jox billet de. Mansour du la jox billet de tax may xëy si dem si Mansour. du la jox billet moom. musuma dem kër promoteur may tax ma ne ma woo Mansour. xanaa nga soxla billet comme alburax la rek. duñ la jox billet. déedéet. waaw mais pour loolu xaar si loolu tamit. duñ la jox billet kii premier combat sa bëgg naa. kii. naaj bu tàng bi naaj bu tàng bi sa bëgg naa. day gaaw a sonn daa xam ne day daanu. mooy kuy daanu daa xam ne day daanu. ku dàq bëre yàlla ko yàlla may ndam. non amul dàq bëre ak yooyu yow lépp lii bëm ci bëre maa la ko dàq. waaw jàppal yow lii nga ma dàq nii. xamal waaw loolu mel ni rajo bi dañuy wax. rajo. ngay wax may wax nga dama lii nga te yaa ngi wax may wax. baax na pël dënk naa loolu. d'accord barke sëñ Fallou. pël ngir yàlla rek ngir yàlla ak yonent bi rek fexeel combat bi taxaw. d'accord dinaa si def kii fii nañ ko woo fa tegal ñu 200000 juste tegal ñu 200000 muy nelaw. 3 heures du matin ma toog di xaar. ginnaaw suba la gars yi pël pël man éleveur la damay ay xar gi nag. waaw xam ma naa dem jaayi sama gétt. toog fa di jaay man jaay tëdd di nelaw 200000 ma tegal ko benn guddi benn 3 heures du matin tëdd di nelaw yoot fii lañ ma boole calcio mu ruux man dëgg la mun nañ ma yem nii ñuy wax nii ñu may yem nii mais ku ma si dajal barki alxuraan nga daw. yow bu ñu génnee nii rek mën na la jaaral nii ngay jaar ma neexee. ah doom yow. barki yow de bu ñu génnee nii boo ma waxul sa parfum bi neex na. wala nga ne ma jox ma garabu sànni bu génnee nii mën na ko jaaral nii yow xoolal lu ma neex lay jaar. jàmbaar da ngaa kontaan di wax booy waxoo ragal de Pikine ginnaaw raay laa juddoo màggee fa yaroo fa te amu fa sans interdit. dinañ wàcc maa ngi wax ak yow nag barki alxuraanu karim dinañ wàcc ba ma newul sa parfum bi neex na dinañ wàcc wala nga ne ma bay laa jox ma garabu sànni lu ma la wax di ko gëm barki alxuraanu karim du ngeen bu wax kii du ngeen bu wax kii xanaa ñii duñ fi ne ngeen di buuxal may wax déedéet du fi nekk de xanaa kuy wax ak ab doomam yow kii bu ñu wàccee la ma ne ko jaaral nii lay jaar mooy yow loo yaakaar kii xam na li ma ko wax bu baax kii xam na la bëgg wax jéeg nangam ni mais barki Alaaji Fallou Mbacke kii bu ñëwee de ma ne ko li ngay jaar ba ma juddoo ba tey góor mosuma ne awal nii man ba ma juddoo ba tey Paul su dee lu ma wax du dëgg 11 personnes ñoo ma sot sama papa jour boobu la xam ne kii daa am lu mu àndal barki alxuraanu karim lu xewoon bañ sot la sama raka feebar yal na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana amiin gàdd yëpp laa la wax di ñu sot di ma sot sama papa jour boobu la xam ne kii du nit Serigne Mbacke ne na njambaan dafa dis ci yow kan ma wax loolu Serigne Mbacke mooy coach moom ay saana ko jàpp non Serigne Mbacke dafa xam ne kii maa ko woon dégg Serigne Mbacke xam na ni kii maa ko mën moom mooy entraîné Serigne Mbacke yàlla na ko yàlla defal jàmm la grand coach Serigne Mbacke maa ngi koy ñaanal jàmm moo Youssou coach maa ngi lay ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax mais Serigne Mbacke xam na ni moo may préparé parce que dana ma njambaan waxkat nga am d'accord Modja saa booy génn Yoff mobilisation bi mën nañ ne bokk nga ci mbër yi gën a mobiliser Yoff complicité bi ak waa Yoff lan la waaw xam nga lam moom gars yi niñ la gisee rek mën naa ne cër boobu lañ lay toppee quoi te ñun suñu lépp Yoff la fa lañ tarbiyoo bëre fa lañ mbappate fa lañ màggee xam nga di doon ay doomu Yoff nag moo tax te fu ñu génn Yoff xam ne ñoom la ñuy teewal bu ñu amee ndam Yoff moo am ndam bu ñu ñàkkee ndam Yoff moo ñàkk ndam loolu rek laa jàpp ne moo tax ñu ñuy pousser vers l'avant pour ñuy am ndam. mais nag ak li ngay génnee foofu waroo ko jëbëri. waaw xam nga làmb mooy li nga wax rek man awma problème mu soit supporter wala problème mu jënd billet man problème mu adversaire laay am mooy li ma la wax sànq man nga wax ne pare naa pour bëree Modja wala bëgg naa pour bëree Modja. nga dem ba ci biir. waaw mais ñu si bari li leen di dal mooy da ngay dem ba si biir ñoo ne la yee kaay. fii du sa yoon xoolal fii mieux que Modja day toogaat di xaar rek man loolu la des fois sax nit oo ma wax ma combat du ma si def sama xel parce que dama naan du taxaw da nga dem ba da ngaa yaakaar ba amatoo yaakaar da ngay désespéré quoi bokkatoo si ñuy yaakaar daal bu ñëwee rek baax na année balance bi c'est la première fois mu daal wala mos nga année balance non man année balance naa ñaar xaw ma ñetti yoon loolu lan la def ci carrière bi waaw moo day tax nga tardé daf lay sooxeloo maanaam day tax booy raw la quoi. effectivement. am na solo. Anaconda. waaw nga ne Mansour moo ne nga def si code. ma ne waaw Mansour mu ngi dox samay làmb quoi. say làmb. waaw am kon nañ yow combat yu muy dox quoi. am nañ yaakaar ni. di nga bëre ci naa bëri incha allah si combat yi. ci journée mii. incha allah yim dëgmal nii. waaw léegi moom bul wax mbër mi mais ci am nga yaakaar ne mbër mi dina nangu.
wala si yaakaar bu baax kay. incha allah mbër bi fu mu dëkk. si dëkk bi la dëkk rek waaw daf si kon rek saa ma si waxee bu yàqu. yow it yaakaar ji ko la. billaahi. yow jàppoon nga ne boo bëree pa di nga toog ba heure bi te amoo combat. wallaahi yaakaar ma woon man bu nekkoon sama staff ak booy moom wallaahi bëri naa bu yàgg. parce que man comme li ñu naan échec bu gën a rëy si làmb laay bañ a échec muy bëre ba pare ñu ne la nga am si làmb ñu ne dara. maanaam ko yow am na mbër yu ñu la doon wax. waaw yoo xam ne man pare woon naa. pour bëre yoo xamante ne maanaam du promoteur mu ko wax mais promoteur dafa bëggoon sama làmb boog maanaam mais waxu mun adversaire dafa doon wax xoolal koo bëgg a bëreel. ñu xool ci gars yi fi ñu bëri pare wuñ am mbër yoo xamante ne leer na ma yàlla na ñii suñu leen seetee dañuy bëre man mais sama booy lay essayé quoi ñoom ñooy bañ naan ay xaaral kii ak dañoo bëgg combat coow xam nga waaw te xam nga làmb comme léegi ni muy doxee boo dajale woon ñu fi mun ñëpp daan leen waaw tax bokkul ak tey nga réussir ci làmb nga yor wala ay encadrement nga yor wala say booy nga yor waaw comme booy mun naa leen tuddee staff quoi parce que booy man ñoom laa am man sama amee làmb ñoom ñoo si daj coono ñoo si sonn wax dëgg yàlla mais loolu est-ce que tamit duñ la yàqal mbër boo xam ne war nga bëre moom ñu ne waroo bëre moom waaw mais ñoom am na suñu bëri ñoo xamante ne dañoo maanaam bëgg la ñuy demee mais duñu ay amateur ci làmb quoi waaw ñoom dañuy bëgg maanaam comme combat coow ñuy dégg xam rek comme làmb sa génération ñoo xamante ne dañoo nekk ci coow bi te loolu ñooñ daa am lu tax nga bëre ak ñoom nga dem ba romb leen ci làmb foofu tàllal leen loxo pour bëre ak ñoom parce que sama morom ci làmb pour mu bëre ak man du yomb samay grand laa mën a bëreel chaque jour moo ko ba ma ko waxee ba léegi samay grand laay bëreel waaw te làmb tey léegi nga dayee la ñu fi mun ñëpp victoire ak défaite amatul sens ci làmb man nii ci làmb ni muy doxee heure amul sens sax waaw amatul sens parce que léegi làmb dafa nekk loo xam ne métier la quoi dañ siy dugg pour réussir teral say famille teral ñu la yaakaar waaw ak sa bopp boo fi nekkee di bëri ñu naan taamukat ci carax lay mujj maa la ko wax lay dal fii waaw man moo tax gis nga boo xoolee yi ma mujjee bëre boo dañoo bañoon mais dama mujjee fi bu ne baa ma bëree parce que tamit man sama waa gaale ma lañ yaakaar sama yaay tamit xam nga te day neex sa yaay nga koy dimbale mu fekk mu xam fi lekk neexee ak sa papa tey bu ñu demee ba nekk yenn âge yi après bu dootul sax neexati pour nga dimbali du safe quoi waaw moo tax ñun pare nañ nii pour bëreeg ñëpp si làmb wax dëgg yàlla waaw léegi da ngay jéem a waxtaan ak booy yi nag waaw si temps ñu libéré la maa ngi waxtaan ak ñoom fan yëpp si loolu chaque jour si loolu la ñuy nekk parce que man tam moom ma di entraîné di nekk nii dem vraiment ñoom ñi ñuy séntu di leen topp bëgg bëreeg ñooñu pare wuñ pour bëreeg yow waaw da ngay xool ki pare pour bëreeg yow parce que liggéey la rek mooy dëgg ba keroog nga leen di jot waaw ba keroog nga leen jot incha allah loolu de mooy dëgg waaw man foofu laa neex quoi ban combat erreur nga mos a bëri combat boo xam ne erreur la mooy combat bi mu mujjee bëre avant asafurla mag Boy Seye 2 boobu nga bëri erreur la moo tax xam ne boobu erreur laa bëre quoi parce que boobu da ngaa ñëw peer naa da ngay bëre ba jekk ko pare di continuer di tërëre di utiwaat waaw loolu ma dal ci combat bi da ngaa ñëwee fugg wala da nga koo xeeboon non xeeb ma ko Boy Seye mënu ma koon xeeb erreur bi fan la fan nga jàppee ne erreur si fi bëre bi quoi comme tey dañ naan bëre boo bëree ba jekk da ngay dal mais man damay bëre ba jekk sax di continuer di barax waaw ba daanu si maanaam bi nga ñibbee nag nga xam ne tey waaw def naa erreur parce que après dama santal yàlla nag waaw ba xam ne làmb jooju tey boo xoolee moom andi sax fii tey si làmb moo la defal tey quoi mënoon naa ko daan amoon beneen parce que ñoo programme su ma ko daanee kay laay bëreel ñàkk jariñu far ma daanu si am lu gën sax ñàkk jariñu moo tax bañ saa nga daanu mu gën sax nga daan si làmb parce que làmb ji mooy li ma lay wax rek nekkatul daan ak daanu léegi làmb ji léegi boo daanoon ñu fi mun ñëpp te bokkoo si coow làmb ji tamit doo si am dara te ñun nekk ñu fi di bëri nii pour ay daan ay jàmbaar kese dañoo bëgg tey làmb fay ñu quoi li ñu naan làmb léegi nekkatul bul ñaan yàlla mun ko ñaanal yàlla sa chance nekk si waaw sa wërsëg noonu sa wërsëg nekk si mooy chance ak licence waaw noonu la demee nag kii mënu maa may jàmm barke sëñ Fallou Modja gars yi nee nañ làmb daa yàqu daa commencé yàqu waaw yàqu na moom booy xool comme lu booy bi wax rek gis nga làmb boo si nekkee supporter li nga si xaax ñoom mooy fexeel di daan mais boo leen di déglu rek da ngay tardé quoi parce que supporter chaque jour li ko neex rek la xam supporter bu sañoon sa mbër Modou Lo lay bëreel Balla Gaye Siteu ainsi de suite mais làmb dafa am ay logique am jamono am après jamono ku toll sa jamono de combat bu la neex ngay tànn ndax promoteurs yi ñoo lay xëccoo waaye bu sa biddeewu xawee lëndëm tuuti da ngay négociation bi ngay def nag mooy nga fexe see am dara combat yi ngay am ngay fexe di daan pour supporters yi mais ngay am pour kër gi ñu bari nag làmb ndaanaan yu bari ñu ngi si tuus bi li leen fa yóbbu mooy taamu bu bari
nga am ñoo xamante ne tey dañuy toog en masse boo soxlawee dara ñu defal la ka ñu wax la combat ñu ne la bu ko jël nga rus leen a bañ a bàyyi foofu pour jël combat bi alors que ne ñu ngi xëy ñoom di dem liggéey. vraiment te ñoom si li ñuy uti si lañ lay dimbali. li daal Anaconda yaa ngi koy yeewaale. pas moom mais dal na mbër yu bari quoi. mbër yu bari seen carrière looloo ko sooxee. dañuy bañ ki lay teree jël combat mënu laa jox dépense. effectivement donc nag yooyu dafay tardel mbër yi quoi. day yàqal mbër te da leen di jaral ñu ne dañ lay bàyyi. boobu jëlee ñu bàyyi xam rek la si sax mere boobu. bilaay te làmb moo xam rek làmb moo demee noo xamante ne léegi moom wallaahi azim comme tey du dara mais comme Ahmed Sarr bi muy àndal moom yu su bëri day nangu mais moom li mu nekk beneen koñ tey jógee beneen koñ ñëw di mu ànd ak man du bugg tey ji di xëccoog booy yi ma dëkkal. waaw mais moom sax day moom combat yi man nangu woon moom nangu woon na ko. non Ahmed moom amul problème. waaw Ahmed amul problème maa ngi koy béggee waala baax di ko nuyu bu baax. mais booy yi ñoo ko dul xamee noonu quoi. te après boo jëlee combat bu ñu bëggul da nga ciy wet sonn si tamit. waaw loolu la waaw ci jël bi nag dina neex nii nga yor sa avance xam nga mais bés bu làmb ji dawee tout day un mois 2 mois ba bu weeri sori ba yoratoo foo jur dara nekkul sa poche. nga war a seeti maaraay ñoom croiser le bras waaye bàyyi la sa làmb waaw te daa am làmb yoo xam ne ñoo mën a génne sa mbooloo. waaw nag fii yàllaa fi ne de. waaw daa am làmb yoo xam ne dañ koy jël waa koñ bi ne nañ toog xaar ko. waaw day daan am làmb yoon boo ko jëlee koñ bépp ay daw ñëw xool nooy daan jee. waay na si làmb yooyu lañ bëgg mu bëree. waaw nee naa nag làmb yooyu jarul yàkkamti. mais nag ragal yëpp yàlla la de. waaw noonu demee nag te fii yàllaa fi ne de. yàllaa fi ne wax dëgg waaw bu la ñëpp bàyyi nga des ak yàlla suñu borom du dëgg lañ waxante dëgg. waaw loolu moom moo am tamit. mooy lu comme lu mujjee wax rek gars yi moom boo la ñuy déglu di leen déglu moom da ngay xëy rek màgget. ndax ñi dañuy xëy dem liggéey ñii xëy dem seen bureau yi yow lamb mooy sa profession. kon boo toppee baal diw jëlal diw da ngay xëy rek commencé gis ay benn béjjaaw sa bopp yi non lu ma saaka jot di wax rek mbër na nga pare supporter yi xam nga lañ gëm mooy ndam dee leen ko andil saa su ne man de loolu laa gëm man lamb kenn du ma ko bañ loo man lamb ba découragé sax da ngay jékki-jékki découragé commencé gis ay béjaaw sa bopp bi naan pourtant waxoon nañ ma diw mooy ci li nga nekk mooy nga focus si gars yi moom leen lañ gëm mooy ndam pourtant ñi bañ nii boo daanee stade ñoom ñooy njëkk a zibilé naan pourtant dañ doon tiit ci bis bi dañ doon tiit ci nii rek mooy bu ñu la fayal la arrangé rek mooy jëlal muy bépp mbër man de lu ñu ma fay la ma arrangé damay jël ndax sama dépasse kër maa koy yor sama bopp vraiment nag bu nit ñi xëyee demee liggéey ji man damay xëy dem entraîné ji ñi naan la bañal nii bu luyaas ñëwee kenn du la ci mottali mbala dina la am teel benn weccet bii nii waaw gars nag ndam la ñuy ànd ak mbër ñi doon bañ sax boo commencé nekk ci tolof yi ñooy commencé nekk fee waaye sa waaye nii gaan waaye nangam yee loolu laa gëm de wax na dëgg de bay laa waa li ñu wax gars yi li ñu wax dëgg la de ki la tere man de delloo sa làmb mu ngi def leneen man moom maa ngi sama bopp moom su ma xëyee gàddu naa sama saak dem jéem a xooli lu ma yóbbu kër parce que taaw dafa bett maanaam ñambaan tey bu ñu la ne woon ñambaan am ñu ne bay laa boo ko jëlee ñu bala man moom awma loolu moom ay kuraan ma bul jël kii man ku ma dootoo ko def moom kenn toppatoo ko fu mu ne nii kenn toppatoo ko amul instant sooy wax dama lay bàyyi nga wax quoi yaakaar dafa fu mu ne nii waa Pikine seen yaakaar dafa tas ci ñoom fu mu nekk nii amulul yaakaar pourtant boo yàlla ma lay man bàyyi sax am naa ay Abdourahmane ay Youssou ay Nas ay Serigne Mbacke Ndaw mii nii ñoo naa ma ay laay ñoo naa ma jëlal mbala baax na mbala baaxul mais moom kenn toppatoo ko bi bagam bi rek a ko topp ak yaayam kase ak garabu saani garabu saani Fall TikTok bi saani dama see am ay nit yoo xam ne tey dañoo pare pour jàppale ma waaw ñii pare pour jënd ma 5 bolok barke sëñ Fall dama leen ne bu leen ma jënd 5 jox leen ma xaalis bi rek wóor na sëñ Fall ñii pare pour jàppale ma si lépp d'accord barke Serigne Fallou Mbacké yow nga ma kenn topp ma yow war da ngaa xamul nit ki da nga koy nangul gis nga wax sa mbaax waaye wàññi sa mbaax dara demee nangul ma lay nangul man la laa bañ a nangul ndax yaa ngi nii doo ma nangul ndax ma kenn topp ma kan moo la topp bay laa mbokkum réew mi rek jeexal na wax bay laa mbokk sa lamiñ ngay kaaloo lamiñ bi ngay kaaloo di pël damay waxal tamit lu baax yow fekk nga ma sama laaj non pël dafa xam nga ni man gars yi dañ maa bëgg pël moom àdduna ñëpp a xam ni moom du wax loo xamante ni non kii day wax dëgg te yàlla tax barke sëñ Fall yow fekk nga ma sama laaj xam nga ni jamono ji gars yi dañ ma bëgg ñëpp ma bëgg jamono ji non da yëngal laaj wax dëgg xam nga kii ba heure lay laaj 6 heures man waaw heure boobu laay jaay pour soo xëyee mën a joxe dépense 6 heures parce que lamb laa bëgg gisuma sama bopp si lamb may gàddu sama saak di liggéey yaa ngi tëgg combat bi waaw dama bala Mansour da leen woo promoteur yëpp bul xaaj ak seen woo léegi ñëpp woo naa Baye Ndiaye woo naa Mansour waaw waaw jeex woo na tee ngaa woo promoteur yëpp rek promoteur yëpp duñ fay quoi moo tax man gaan Paul nekkuma suñu Pël génn barki si lekk Sëñ rek Bamba c'est que nag moom daam lu ko arrivé woon loolu la tiit nii dëgg ma daam lu la daloon loolu nga tiit non man kenn du ma fi pelante waat de dañ ma pelante sama yaayu toj kaas ba barki Serigne Fallou Mbacké pelante duñ ma ko fi defaat de Pape Diagne ma pelante woon ndax lan ndax bii
loolu lay tiit nii. te Baye Ndiaye du joxe billet jàmbaar du joxe billet. déedéet. waaw duñ joxe billet de. Baye Ndiaye nañu dimbali tamit pël. retour de Fallou Ndiaye moom tamit du joxe billet. Fallou Ndiaye. Fallou Ndiaye bu ñëwaatee du joxe billet. Fallou Ndiaye la. ñaata Fallou Ndiaye nga xam nag promoteur nekk si bu daa bàyyi. waaw nee na pause na jamono ji. ah waaw yal na ko yàlla jàppale. loolu rek nga ci wax. ah mais loolu la xoolee. waaw mos a dëggal. moo njëkk gars yi nee nañ làmb dafa am lobby dëgg la nee nañ làmb lobby la. bon man gëw ma affaire de lobby la quoi parce que xam nga promoteur bi yor xaalisam tam di tëgg non fi muy am yaakaar ne dina fa am recette rek la koy dugal quoi. xam nga tey jii tamit bari na ay mbër yu nga xamante ne tey bon du ma ne tëgg leen perte la mais am na promoteur yoo xam ne dara mënu leen a juumloo ba ñu jël seen xaalis di ko dugal foofu. donte que nag làmb mbër bi nga xam ne du àndul ak kenn sax. dafa am lu mu si yaakaar moo tax mu dugg si. lenn li nag da ngay xaw a sonal sa bopp dafa am yoo xamante ne mayu suñu borom la exemple nga bokk ak ay nit jamono ñuy am bés yoo xam ne amoo ko nga jël sa bët teg ka foofu da ngay juum. gis nga bés yu ay Jóob doo di am ay Liis Njaago ay Aada Fass seen jamono lañ nekk. seen bidéew moo voilà feeñ seen bidéew feeñ mooy jamono ji si Modou Lo ak Balla Gaye di tolloog ñeneen ak ñeneen. donc nag nit ki li la yàlla di may jëlal lool rek avancé quoi. mais du question de lobby. promoteur bi yor xaalisam mooy am choix ay promoteur amateurs yi nag ay combat yu neex lañ bëgg supporters yi bu ñu sañoon seen mbër day. maanaam lobby bi nee nañ ni ñu tëggee ni ñu taxawalee combat yi moo baaxul. bon mooy li ma la wax rek dama jàpp ne choix promoteur la rek. parce que promoteurs yi ñooy tëgg seen ñoo yor seen xaalis quoi di fay. ana kon naa noo gisee loolu. ah loolu comme